RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. loolay tax seen maam Cheikh mag ñi échappé loolu échappé waxul ak ñoom yow ni dara échappé gul la bàyyiloo xel pour nga xam ni ki bind te jaaxaan taxul liñ ko mën a faye mooy nga yëngu te jaaxaan du tax kon nag laa tuhmilanna nahaaraka almaymuuna bil jawlaani wa tatwaafi fi l anxaa'i ndax fa nidaamu yawmika laa yafiika li dayqihi wa li dayqihi maa fiihi min ifaa'i ba tax na kon nag il faut que quand même ngeen reprendre yawmul aaxiri boobu ngeen jël ko mu réincarné wu ci seen quotidien teg ko ci horaire yi ma leen waxoon ci ouverture sa julli suba mooy sa enfance sa julli tisbaar mooy sa adolescence sa julli takkusaan mooy sa jeunesse sa julli timis mooy sa âge adulte sa julli gën nag mooy sa vieillesse juróom ñii la yàllay xaar ca bés bële aju ko ci guddi aju ko ci bëccëg boo defee li la war yaay sa goru bopp yaay sa nitu bopp kenn juru la inna alfata man yaqulu ha ana da wa laysa alfata man yaqulu kana abi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu loolay tax seen maam Cheikh RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf.